Bella, c'est bëtu mbëggeel yi nga may xoolee nii nag. Et comment tu le sais? C'est parce que tu m'aimes. C'est l'essentiel. Mais dis-moi, la fois passée mbaa kenn gisuñu rek. Non, rassure-toi, kenn gisuñu. Même sa maam gisuñu. Non, t'inquiète. Mais Bella nekkate nii nga mënee. Ah. non da nga mën mokkal maîtriser na. yaa ma jàng. kan man. Oui. ah mën naa ne mais jour ba moom du ma ko mës a faale. te xam nga li ma def nii yëpp. je l'ai fait pour nous. loolu dëgg la yow lan moo la gën a neex si suñu diggante. di toog di kaf di reetaan. et quoi d'autre. di lekk ensemble. nga foog ni lee am na France bi nga nekkoon. symbiose bi am fii amul France. mais Bella dis sincèrement comment tu me trouves. nit ku vrai nga wan nga ma ko. bon man je suis sincère lu nekk si man rek laa lay wax. tu m'as montré la vraie version de toi-même. ah bon. te loolu laa gën a bëgg si nit. mais tey imagine nga war a ñibbi France man ma nekk Sénégal. sama àdduna dafay tukki. comment ça. du ma bëggati dara. oh Bella ma chérie bul ma jooyloo. man bëgguma nga mel nii. sama xol dafa tooy rek mais nan nga bëgg ma mel. tu dois être toujours souriant. ok merci mais d'ailleurs sax Ida fan yii mu ngi may sonal quoi nee na daa bëgg ma may ko sax. tu vas sortir avec lui ou pas? non je vais l'ignorer. Et tu penses que loolu ça va marcher? ah bien sûr ma chérie. je veux passer beaucoup plus de temps avec toi. Inch'Allah nañu bañ a nëbbante rek. loolu la ñuy def sax. d'ailleurs sax maa ngi doon dajale pour ñëw ñaan si la. ah mais c'est super. mais dis-moi soo may xool looy gis si ma. t'es gentil. danga may nax waay. beau. je pense que je suis plus beau que ton père. waxuma la loolu. ma chérie loolu nag moo am dégg nga. waaw lii neex li xëy fi neex na de. ah lii xëy fi daa neex man damaa pété léegi.